muy téere boobu ñu bindoon tuddee ko at tasawul xadaari li cheikh Mouhamadul Muntaqa fii binaayil insaan mooy xalaatu sëñ Muntaqa ci tabax doomu aadama noonu lañ ko tëralee ku dem ca téere ba noonu la ko fay fekkee bu ko defee nag kon loolu mooy xaaju wàllu gu njëkk gi nga xam ne mën nañu koo tënkee foofu dañuy daal di kon jublu rek ci xaajum ñaareel bi mooy almixoor saani te mooy dëgg-dëgg kon thèse boobu wala téere boobu lu ko indi ndax ginnaaw tax na ay waxtaan di ci am ba ci waxtaan wii kon deema ne ko loolu mbir la kon war naa am lu ko indi war na am na loo xam ne moo ko yëngal ba mu feeñ loolu mooy xisatul utruha kon fan la jógee ak relation bi mu am ak mini si Muntaxa yi kon foofu dañuy wax ne li indi thèse bi mooy li ñuy wax iktishaaf ilmi mooy découverte scientifique wala rek gëstu ba gis ay mbind yu wuute yoo xam ne Sëriñ Muntaxa da ko bind bu ko defee dajale ko ba mu dajaloo waaye nag ci biir loolu kon ci lañ gise na ci laa gis ne kon mbind yooyu wuute gi mu wuute ci ab lim waaye wuute gi mu wuute ci wàll yi mu laal ci wàll yu wuute yoo xam ne danañ ci ñëw sànq kon loolu moo ñu may ñu gis ne lii kon bu ñu ko bëggee jariñoo wane ko ci àdduna bi faaw kon ñu jàngat ko waaye nag bu ñu koy jàngat it kon faaw ñu teg ko ci méthode boo xam ne moom it danañ ci dikk mbind yooyu kon mooy yan mbind yooyu mbind yu wuute la yoo xam ne mën nañ ko wax tasnif li ñuy wax tasnif mën nañ ko maanaam fexe ba maanaam ci façon mbind yu wuute la yoo xam ne leen lu ci nekk am na nu ñu ko mën a tuddee am na ci mbind yoo xam ne ay maqaalaat mën nañu ko tuddee ay maqaalaat day dugg ci fanul maqaalaat am na ci yoo xam ne day dugg ci wàllu ay maqaal ay article wala ay mbind moo xam ne da nga koy bind rek am ci jël benn thème bind ci say xalaat fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee ak fànn koo xam ne day dugg ci fànnu rasaayil ay lettre la nga xam ne xëy na daam ku ko bind wala ku sàkk ci moom mu bind tontu ko ci wàll gu mën a doon loolu am na ci loo xam ne ci fànn googu lay dugg ar rasaayil am na ci fànn goo xam ne day mën a dugg ci mbind yi yooyu ma dajale gis ko ci mbind si Muntaxa yi ci ay xitaabaat day dugg ci ay discours yoo xam ne da koy bind ngir jàng ko ci benn barab wala ci benn événement loolu nga xam ne moom it ay discours la ci wàllu googu lay dugg am na ci yoo xam ne it ci day dugg ci fànnu taqaarir nga xam ne ku bind dara am mbind ab téere wala am manzuma baa yu mel noonu jox ko mu yër ko bindal ko ci lenn loo xam ne rek da koy gën a soññ ci téere bi day gën a wane solos téere booba loolu it bind na loo xam ne dañ koy dugal ci wàllu googu am na ci loo xam ne day dugg ci fànnul ashaar ay way la yoo xam ne nekkut wesar waaye ay xasaayid yoo xam ne da koy bind wala ay maqaati shahriya yoo xam ne mën naa bañ a mat xasida waaye yooyu lépp kon moom it am na ci fànn goo xam ne ci loolu lay dugg ci mini si Muntaxa yooyu am na ci yoo xam ne dañ koy dugal ci fànnu al mafahim nga xam ne ay baat lay doon yoo xam ne da koy tànn segg ko mu nekk baat yu am solo ci diine ci jikko ci xam-xam ci doomu aadama rek ci anam gu gën a matale lépp loo xam ne ay baat yoo xam ne da koy tànnaat seggal ko boppam wane ci xalaatam ni mu ko déggee ni mu ko gisee ay concept ay mafahim kon am na ci mbind yoo xam ne dañ koy dugal ci fànn googu fànnul mafahim ak yoo xam ne dañ koy dugal ci fànnul ijaazaat nga xam ne ijaazal kenn ci wàllu lu mel ne ci ay wirdoog yu dema noonu ak juróom-ñetteelu xaaj bi mooy fànnu taqiidaat ay taaliqaat am mbind moo xam ne da cay tënk ay tënk kon juróom-ñetti xaaj yu bokkul la yoo xam ne mën nañ ko ku bëggoon a indi ay xaaj ci façon yi si Muntaxa bind mën na koo classé mën na koo séddale ci xaaj yooyu kon dañuy ñëw ci mbind yooyu tudd ko benn par benn bu ko defee soog a ñëw nag ci faram-fàcce ko kem kattan ku bëggoon a ñëw ci fànn gu njëkk te mooy fànnul maqaalaat
nga xam ne ay maqaalaat yu mu bind yoo xam ne da ci jël genn wàll rek faram-fàcce ko wax ci ay xalaatam mën naa tudd loo xam ne da koo bind tuddee ko al qalbu aalamun min awalimillahi allati la tuxsa loolu am maqaal boo xam ne moom moo ko bind nga xam ne xolub doomu aadama rek du xol bii nga xam ne moom mooy yàpp la wu nekk ci biir doomu aadama waaye xol bi nga xam ne nag moom da ko jàppe ab adduna boppam boo xam ne ay mbiri yu wuute yu dul jeex moo ca nekk loolu mu jàppee ko lool maqaal boobu loolu la ca traité alqalbu aalamu min awalimillahi allati la tuxsa xolub doomu aadama en tant que ab adduna boppam ab mënu boppam boo xam ne daa bokk ci mën ni suñu borom yi nga xam ne du jeex liñ ci xam yi nga xam ne liñ ci xam lu néew a néew la kon loolu am maqaalu boppam la mu nekk maqaal bu xóot bu am solo am na ci loo xam ne mi ngi ko tuddee al insaanu wa xayaatu zaatihi al xaasa mooy doomu aadama ak dunduk boppam jëmmi boppam gi nga xam ne séqu ko kenn loolu it da ciy traité wàllu googu la bind kan mooy doomu aadama ak dund gi muy dunduk boppam ak ni mu wuutee dund yu wuute la loolu it xëy na danañ ci ñëw loolu it mu nekk maqaalu boppam la ak loo xam ne da koy mottali tuddee ko xayaatu shaxsiyatul insaan al amma mooy dund gi nga xam ne nag doomu aadama dund da koo séq nit ñi ko wër ay moroomi jaamam ak façon dund yu wuute yi nga xam ne man moom noonu la xalaatee ne dundin yu wuute la ci doomu aadama ak digganteem ak ñi mu séqal ay moroomi jaamam kon nga xam ne nikul ne moom rek la concerné kon loolu it mbindum boppam la amaa ci dañ ko dugal ci fànn googu ci fànnul maqalaat am na ci loo xam ne ba tey ci mbind yooyu la alxayaatu fi l qarni al ishrin mooy dunduk doomu aadama moom it la ci jàngat waaye nag ci histoire maanaam dund koo xam ne maanaam ni bi mu jàngatee histoire doomu aadama ni mu doxee ba agsi ci jamono yu mujj yi nga xam ne mooy 20e siècle bi nga xam ne moom ci la njëkk dund moom sëriñ bi 20e siècle mu maanaam ban évolution dox gi dund doomu aadama dox ba agsi foofu ak naka la doxee ak nan la ko gisee moom ak xaajale gi mu ko xaajale ci ay étapes yu wuute kon loolu it mi ci di dugg ci fannu maqaalaat yooyu am na ci loo xam ne mi ngi ko ba tey mën nañu ko dugal foofu mu tuddee ko maqaalun fil mujaahada noonu la ko tuddee sax maqaalun fil mujaahada nga xam ne mujaahadatu nafs xeex ak sa bakkan wala xeex ak noon yi doomu aadama yi nga xam ne moo séq doomu aadama loolu la ci indi ay xalaatam nan la ko gisee nan la ñu war a defee maanaam doomu aadama bi mooy mujaahid bi waaye ñi ko séq nga xam ne ñooy ay noonam ñett noonam yi mu tudd leen wax kenn ku ci nekk nan la ñuy jihaad ak moom ak la ci aju ci wàllu zuhdoo ci wàllu yu mel noonu yépp kon moom it xañ na nañ ci ñëw day dugg ci wàllu googu ak loo xam ne it maqaalun fi salaax baax dëgg-dëgg baax mooy lan ak fa muy tàmbalee ak la ca mënta ñàkk mu nekk moom it yu ab tënk bu xóot a xóot day dugg mën nañ koo dugal ci foofu ak loo xam ne ci aljamaal xaqiqatul jamaal moom it mu wax nan la ko déggee mooy mu nekk ab tënk bu am solo moom it day dugg foofu ak loo xam ne mi ngi ko tuddee shaxsiyatu cheikhina ahmad al xadim nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi sëriñ Tuubaa moom nan la ko gisee nan la ko déggee moom it am maqaal la dañ koy dugal ci fànn googu nga xam ne moom kan mooy sëriñ Tuubaa personnalité bu sëriñ Tuubaa la ci jàngat ci jàngi du xóot woo xam ne moom it xañ na dinañ ci agsi waaye ku ko jàngat dana xaw a wuuteeg ni ñu baaxoon a xamee ni ñu doon bindee ci sëriñ bi bu ko defee kon yooyu yëpp kon day dugg mën nañu koo dugal ci fànnul maqalaat ak fikra diiniya loo xam ne ay tolluwaay la ci diine ci ay tolluwaayu diine ak xalaat yi mu am ci dunduk diine rawatina ci ay tolluwaayam loolu it mën nañu ko dugal foofu ak shibhu xalwa loo xam ne ab xalwa bu mu defoon boo xam ne la tax mu def ko ak nam ko defee ak la ca juddoo yépp mu leeral ko ci tënk ko ci ba tey day dugg ci wàllu googu kon loolu lépp ci mën nañu ko dugal ci fanul maqalaat bu dee ñaareelu xaaj bi mooy rasaayil yi lu mel ne bokk na ci
risaala fi tarbiya nga xam ne dëgg tarbiya ci lislaam ci yoonu murit ak ni mu jugee ca yónnente ya ba ci yónnente bi sallallahu alayhi wasallam ba ci sëriñ bi taxoon mu ñëw fi ak tarbiya bi mu indoon ni mu ba tey doxee ba agsi ci jamono yiñ ko laajee ci wàllu googu dëgg tarbiya ak njariñam loolu it kon day dugg ci fannu ar-rasaa'il mooy lettre kon mooy lu yaatu la yoo xam ne leeral na ci wàllu googu leeral gu am solo ba tey day dugg ci fannu rasaa'il yi li mu tuddee loo xam ne ci waajuram la ko bind Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ahmadul Khadim tuddee ko kalimaatu bu dee tarbiya bi risaala fi tarbiya ni ñu ko tarjama ndax maanaam tontu lu Serigne Dieng waaye ñu tarjama ko ci risaala fi maanaam risaala an xikmati tarbiya diiniya wa usuliha wa ususi sayri wa suluk ala tariqi almuridina fi alibadati wal xidma kon loolu mooy lu am solo la ba tey ci fannu rasaayil yi kalimaatu ijaasi loolu moo wax ni da ko bind ci waajuram mu nekk mbindin wu xóot it woo xam ne it nekkut niñ baaxoo bindee ci rek sira noonu waaye lu bari ci ay xalaatam ci doomu aadama ak ci société bi ak ci diine ak sëriñ beeg yooyu yëpp feeñ na ci mu tuddee ko kalimaatu ijaasi shaxsiyatu Cheikh Mouhamadul Bachir kalimaatu ijaasi shaxsiyatu Cheikh Mouhamadul Bachir moom noonu la ko tuddee nga xam ne professeur Iba Der Thiam nekkoon ministre ci ay jamonoom ci 80 yi moo sàkkoon ci moom mu def ab mbind ab tënk ci sëriñ Basiru ab école d'état bu tabaxoon tuddee ko ci Saloum kon loolu moo nekkoon moom histoire comme day dugg ci fannu rasaayil moom it mu nekk loo xam ne yaatal na ci waaye lépp mu tënk ko ci anam ko am solo ba tey bu ñëwee ci fannu alxitaabaat muy discours yi nga xam ne nag defe na ko ay discours arabe yu mu bind yoo xam ne da ko adressé ay ñoo xam ne ay événement yu amoon mu bind ci ay discours yooyu bokk na ci mën nañ caa tudd waaw ci maqaalaat yi mu ruulu xayaa ci la bokk nga xam ne ay jaar-jaaram la ci tënk façon dund yi mu dund état bi mu jaar mu nekk juróom-ñett maanaam juróom-ñett maanaam ci étape ci la ko leeralee mu nekk moom it lu am solo loo xam ne bi nga koy xam ne moom it kon day dugg ci wàllu googu ba tey ci maqaalaat yi ak ada muy ab tënk ci yitte ak taalibe ak ci pëstéef ak moomee pëstéef ak taalibe dëgg-dëgg ak mu koy wax mu nekk mu fànn googu kon ashajara ramziya ila maani saada al abadiya ba tey day dugg ci wàllu googu mooy lu mu tuddee guy gi nga xam ne dafay màndargaal texeeg gu sax dàkk nga xam ne da ciy leeral dëgg-dëgg yoonu lislaam mooy lan ak lan mooy tënk lislaam ak dëgg-dëgg yoonu murit ak dëgg-dëgg sëriñ bi ak ñi ko séqoon ci taalibe yi mu leeral loolu it mu leeral ko ci ashajar ramzi ila maani saada al abadiya kon loolu yépp ci mbind yooyu la bu ñëwee ci rasaayili kon ñaar yooyu ñu ci tudd doy na da ci dugg mooy kalimaatu ijaaz ak risaala fi tarbiya discours yi nag am na ci boo xam ne Sékou Touré la ko bindoon mu nekk discours arabe boo xam ne Sékou Touré nekkoon président Guinée Conakry ci benn événement bu fa amoon Sëñ Blaat bokkoon ci ñi mu yebaloon discours ba mu fa bindoon mooy kon bokk na mën nañu koy dugal ci fannu alxitaabaat ba tey président iranien bi fi ñëwoon jamono Serigne Saliou Seyyid Hachimi ar-Rafsanjani mooy bi mu fi ñëwee am na discours bu mu bindoon adressé woon ko doon ko cee laaj ay laaj yu sensible yu am solo ci dëgg-dëgg histoire l'islam diggante sunna ak chia ak ba ci jamono njëkk yi ba ci jamono yu mujj yi diggante Iran ak Touba ak yu mel noonu yooyu yëpp mu leeral ko ci loolu it ci contexte bi ñuy dund discours bu am solo la boo xam ne yaakaar naa ku ca dellu mën na caa fekk ay tontu yu am solo ba tey ñu soog a ñëw ci fànnu ash'ar yi li nga xam ne nag moom ci ash'ar yi ci la aju mooy ci way yi mu def ay xasaayit bokkoon na ci xasida goo xam ne mi ngi ko bind ci waajuram Cheikh Mouhamadul Bachir mooy nag mu nekk xasida goo xam ne ëpp na ñaar fukki bayit mu nekk xasida gu am solo gu xóot moom it
ci wàllu adab ak ci wàllu falsafa ak ci wàllu tasawuf mu nekk xasida moom it gu xóot gu am solo ba tey xasida goo xam ne mi ngi ko maanaam mi ngi ko bind ci sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ak loo xam ne mi ngi ko bind ci sëriñ Saliou ñaari maqtax yu bokkut ak loo xam ne mi ngi ko bind ci almahabba al ilahiyya moom da ciy wane dëgg-dëgg ni mu gisee dëgg-dëgg bëgg yàlla ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg sëriñ Tuubaa ak wuute gi ñu wuute ak moom ni mu nekkee ci moom loolu la ci tënk ak maqta ay way yoo xam ne ba tey ci nekk membre ci société bi ni mu méttee mu koy melal moom it loolu la ci wax ci baxrul xafif la bi mu bind ci mahabba ci baxru tawil la bi mu bind ci Sëriñ Saliou benn bi ci baxru tawil la benn bi ci baxru basit la bi mu bind ci Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ci baxru basit la bi mu bind ci Sëriñ Basiru ci baxru kaamil la ak leen lu mu bind di ci soññi Sëriñ Modou Gueye Parcelles moom it ku ñu xam la ci yoon yi ci réew mi tabax ay daara ak i école moom it loo xam ne ay bayit yu mu def ci baxru tawil di ko ca kañ di ko ca soññi ci liggéey bi mu liggéey lislaam ak xam-xam ak sëriñ bi ak loo xam ne it moom sax moom bokk na ci mujj nga xam ne moom ay tolluwaayam ci yàlla la ciy melal ci waxinu xóot woo xam ne dañuy fàttali kàngami suufiyank yu njëkk ya waaw kon yooyu yëpp kon day dugg ci fannu al ashar bu ko defee nag ñu ñëw ci fannu li ma tudde taqiidaat ak taaliqaat nga xam ne ay tënk yu muy def lu mel ne téere ba nga xam ne ci la jàngee ilmul arut muy bindul ishkaal fi ilmul arut wala qawaafi bu alqadim ma jaxate kala da koo bind ca loxam maxtuutam mi ngi fi ba léegi ca loxam bu ko defee nag taqiidaat yam ca defoon ak i tënk loolu yi kon mën nañu koo dugal ci fànn googu soo ko ñëw nag ci fànnu al ijaazaat loolu it moom mën nañ ko tudd rek waaye bañ ko faram-fàccee waaye waaye da ciy dugg ak fànnu taqaaris yi nga xam ne nag ay taqaaris la moom it mën nañ caa tudd ab lim bokk na ci nga xam ne ñu bind ay téere wala ay liggéey xam-xam mu bindal leen ci ay am mbind moo xam ne rek da cay wane solo si téere ba ak ki ko bind di ko ca tagg di ko ca kañ lu mel ne taqrir bi mu defal kaamil bi sëñ Moustapha Dieng nekk kuñ xam moom it ci wàllu mbindu alxuraan ak xasida kaamil bi mu bindoon ñu koy tuddee kaamil darul minan alxasaayid moom it am na taqris bu tuuti bu yaram bu mu ko defal ca mujj ga ku ko xool sax ko defee moom it ak lim bind taqris boo xam ne docteur Alxaaj Ndiaye Cargaan bind téere bu yaatu boo xam ne jégg na yaakaar naa 400 pages ci minal baaxil xadim mi ngi ko tuddee a Cheikh Mouhul Bachir wa manhajuhu fi taalifi kitaabihi minal baaxil xadim noonu la ko tuddee ba mu ko jébbalee sëriñ bi ba mu yër ko ba noppi bind la ko moom it ab taqris boo xam ne ma ngi ca téere ba moom it ku dem xool ko ca maxtuuta baag yëpp ma ngi ca téere ba mbindum loxo ba ak mbindum machine baag yëpp ma ngi ca moom it mu nekk lu am solo ba tey taqris boo xam ne ku ñuy wax sëriñ Fallou Silla Ahmadul Fadil si bind ab mansuuma bu am solo ci soxna Jaara tuddee ko Fathul Mannaan fii sirati jaati rahman moom it mansuuma bu am solo la ci waaru jaara-jaari soxna Jaara mu bind ko ci arab moom it ba nga ko jébbalee am na ab taqris bu mu ko defal ca mujj ga ak doomam Cheikh Ahmadul Xadim téere mu bind ci Sëriñ Basiru Cheikh Mouhul Bachir fi sutur ba nga ko jébbalee ba mu yër ko moom it wax ko ci ay xalaatam waaye nag bindal ko ci loo xam ne ab taqris lañ koy jàppee moom it mang ca ak maxtu tabaak yépp mbindum loo xama ak bu yàggut dara téere boobu Sëriñ Musaa Basiru bindoon ci Sëriñ Basiru jaajaale Sëriñ Basiru waa mosasatu wala boog daayira al fulkul mashhun traduire ko ci arab boole ci ak tarjama gu yaatu mooy it ba nga ko jébbalee ba mu yër ko ba xool ko moom it am na ab taqris bu ñu leen ca bindal di leen ca soññi kon loolu day dugg ci fannu mën nañu ko tudd ci fannu taqaaris bu ko defee nag kon juróom-ñetteelu fànn gi nga xam ne bind na ci mën nañu ko dugal ci mooy fan al mafahim mooy da ko nag nga xam ne loolu moom baaxuwuñ koo xam fii daal lu néew a néew la ci sunu dig-digal bii ba ci sax ci adduna bi sax ci wàllu xalaat rek nekkut lu yomb lu jafe-jafe la ñu bari mën nañoo bind lu bari sax waaye baat yi
ñaari duñ ci taxaw di ko leeral leen seen bopp seen dégginu bopp woo xam ne it nekkul ne rek dégginu da nga koy waxee nu mu la neexee waaye it loo xam ne boo ko toppee ba topp ko it da ngay daal di xam ne solo sam am ak xóot gam xóot ci fànn googa kon fànn googa la ñuy mujjee ci leeral moom it lim ci bind bokk na ci mafaahim yooyu mooy ay baat ay concept yoo xam ne da jëm ci wàllu xalaat ci falsafa ci wàllu diine ci wàllu tasawuf ci wàllu ak sóobu ci wàllu yàlla ci anam yu wuute ba ci dund geeg loolu moom it baat yu wuute la yoo xam ne mën nañu caa tudd mafhum ndax yu mel noonu da koy tuddee ci ay min ay mulxaqaat la koy tuddee ay mulxaqaat nga xam ne moom bëggut ci maqaalaat yi waaye léeg-léeg am mulxaq lay def rek ne baat sàngam nangam laa ko déggee lu mel ne mafhumul falsafa moom it leeral na ko ni mu ko déggee mafhumul falsafa philosophie mafhumul xikma bokk na ci baat yi nga xam ne taxaw na ci leeral ko moom xikma waaw ak xëriñteef ñaari lañ ko baaxoo di firee mafhumu diin mooy diine mën nañ ko diine waaye moom it taxaw na ci xamle ko ci xam leen yu wuute yoo xam ne nekkul sax benn taarif al iman moom it bokk na ci baat yi nga xam ne taxaw na ci taarif ko leeral ko dëgg-dëgg iman mooy lan al islam noonu dëgg-dëgg islam mooy lan al ihsaan noonu dëgg-dëgg ihsaan mooy lan falsafa dana wa dabri wal al hikmatu dana ilmu ma huwa al afdalu min kulli shay'in ad diin dana afdal umuri wa ahda xayri al iman dana raful qalbi billah al islam tahkimul aqli ad diina al ihsaan mu daan huwa at tahsinu wa tafdilul kulliyati mimma yantaju min dalika al ihsaani wa dalika at tahkimi al xayaa al hibatul haa'ilatu hiya al xayaatu loolu mooy moom it noonu la taarifee al xayaa kon ak dund mooy lan al muashara wal udwiya moom it mu leeral ko as saadatu mu leeral ko al xurriyatu moom it taxaw na ci bind ci xalaatam al xubb noonu al maarifa noonu moom it taxaw na ci leeral ko al tawxid noonu al yaqin noonu al xaqiqa noonu al xaq al istiqaama al ibada al ubudiya al xurriya al xaq nga xam ne yooyu ay moom da koy beral mbindu boppam boo delloo ci mbind yi di ko firil boppam di ko leeral boppam nga xam ne loolu kon aw xeet la ak fànn la ci mbind ba tey mooy juróom-ñetteelu noonu yi ma ko xaajalee kon mooy fànn boppam la goo xam ne moom it lu am solo la loo xam ne it lu am relation la ak thèse bi nga xam ne moom la ñuy gaaral tey ndax mooy wane dëgg-dëgg nag xalaatam dëgg-dëgg ak maanaam ni mu ràññeekoo nag ci biir xalaatkat yi ci àdduna bi waaye ci biir islam ak ci biir islam yépp dëgg-dëgg concept yooyu mafaahim yooyu mooy wane dëgg-dëgg nag dëgg-dëgg ràññeeku gi xalaatam ràññeekoo gannaaw bu maqaalaat yooyu ak mbind yooyu jàllee bu ko defee maanaam loolu xañ na danañ ci ñëw ci bu ñu faram-fàcce waaye nag teewul nag ci biir maqaalaat yooyu ñu tuddoon sànq ci lu mel ne alqalb al insaan wa xayaatu zaatihi ak yeneen maqaal jamaal salaax yooyu ba tey dañ ciy fekkaat yeneen di baat yoo xam ne it da koy firiwaat nga xam ne moom bërlu ko minum boppam waaye da koy ci biir maqaalaat yi boo demaatee léeg-léeg day taxawaat bu tuddee baat taxaw ca da koy taarif daa koy leeral dëgg-dëgg loolu it lu am solo la lu mel ne amaana inna aradna al-amaanata ala as-samaawaati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al-insaanu innahu kaana zaluman jahula nga xam ne ñu bari ci mufassirin boo delloo ci tafaasir yi pirin yu wuute nga cey fekk am na ñu naan mooy taa topp yàlla am na ñu naan mooy xel al aql am na ñu naan mooy nangam kon min yu wuute la waaye moom na nga ko déggee mu nekk digginu xóot woo xam ne moom daa jàpp ne li nga xam ne mooy composé quwa yi nga xam ne mooy composé doomu aadama mooy al quwa an nafsiya al quwa al aqliya al qalbiya al quwa al ruuxiya nga xam ne mooy composé doomu aadama yooyu bi nga ko boolee mooy amaana bi suñu borom jox doomu aadama ngir mu jëfandikoo ko ngir nekkal ko ci kaw suuf loolu it lu ba tey lu mel ne an nafsul mutmainna an nafsu
al raji'atu ila rabbiha an nafsu radiyatan mardiya an nafsu ad-dakhilatu fi al-ubudiyya yooyu ci aaya boobu yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa dxuli jannati boo demee ci maqaalul qalb dangay gis ne moom it daa taxawaat ci baat yooyu masalan di ko firi an nafsul mutma'inna moom ni ñu ko firi mooy hiya an nafsul mu'mina an nafsu raji'at ila rabbiha mooy an nafsu al muslima an nafsu maanaam bu ko defee radiyatan mardiya an nafsu ad daxila fi al ubudiyya mooy an nafsu al muhsina bu ko defee nag fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati nag mooy an nafsu bi nga xam ne àgg na ba dellu ca boromam dugg aljana kon loolu dégg na xóot woo xam ne boo doon topp sax tafaasir mën nga koo bañ a fekkee noonu ñoom neneen lañ koy firee kon loolu lépp day duggoon ci ahamiyatu mafahim solo si baat yi am solo ci mini si muntaxaa yi waaye solo si mu am it ci ku bëggoon a jàngat ay xalaatam yi mu am rawatina loolu ñu tuddee mu nga xam ne mooy thèse bi mooy ne day mën a former benn école de pensée loolu dañ ci ñëw kon loolu daal kon mooy indi gannaaw bi ma dajalee mini yooyu dëgg la am na ci ma ci boole yoo xam ne avant ça may def thèse bi accès gu ma ci woon waaye ci tënk daal bu ma dajalee mini yi ci laa ko yàgg naa koo dajale yàgg cee xalaat yàgg koo jàngat yàgg cee gëstu di ko jéem a dégg-dégglu léeg-léeg ma waxtaan ci moom sax bu ko defee di ko saa yu tuddee loo xam ne da lay yóbbu ci benn fànn falsafa wala tasawuf wala ilmu nafs wala ilmu ijtimaa wala ilmu tarbiya wala ci yenn fànn yu wuute da nga cee dellu gëstu ca di loolu looy gën a dem di gën a gis nag solo si mu am ak xóot gi mu xóot bu ko defee loolu nag kon moo indi thèse bi ci laa dem nag ba gis ne kon lii daal kon lu jar a taxaw la lu jar a jàngat la te it war nañoo mën a indil benn école de pensée boo xam ne madrasa fikriya boo xam ne daal dañ koy mën a nos ci anam goo xam ne dañ koy mën a dugal it ci fànnu falsafa comme ni ko falasifa yi gisee ni ñu ko jàngalee en tant que ab spécialité boppam en tant que ab xam-xamu boppam nga xam ne lu tegu ci xam-xam li kon loolu moo indi ci laa soog a ñëwee ci xaaj bu mujj bi te mooy jéem faram fàccee nag ni ma waxee woon ne noonu laa tëree sama thèse bi te mooy muqaddima bi introduction bi moom mën naa cee bañ a taxaw waaye soog a ñëw ci madaxal bi mooy bunt bi maanaam dugg gi avant ñuy dugg ci biir téere bi thèse bi daa am lu mu tuddee madaxal ni ma ko waxee sànq ngir leeral ci nan la ñu war a mën a jàngatee mini si muntaxaa yi fan lañ ko war a dugal ngir jàngat ko kon ci biir loolu laa indeeku lu yaatu loo xam ne ku ca dellu dana gis dañ ci mën a jàngee dëgg-dëgg falsafa ak li ñuy wax anthropologie mooy ilmul insaan taxaw ci ñoom ni ñu ko taarifee ak bu ko defee ci histoire falsafa ci avant rawatina ci lislaam ak ci lu dul lislaam yooyu yëpp kon ngir rek ba xam loolu méngoo naag liñ jot ci mbind yi ci biir loolu kon ci laa dem ba gis ne kon mbind yi dañ koy mën a dugal foofu mooy benn mën nañ ko dugal ci anthropologie xoolee ko foofu ngir jàngat ko mooy jëmmi ilmul insaan nga xam ne insaan rek la jéem a jubloo jàngat ci anam yu wuute wala boog mën nañu ko dugal ci philosophie ndax philosophe Emmanuel Kant moom masalan danaan philosophie ngir am benn philosophie complète une école de pensée complète faaw dañuy tontu ci 4 questions question bu njëkk bi mooy laaj bu njëkk bi mooy xam ak la ca aju philosophe bi kii xalaatkat bi war nañu caa tontu ak loolu mu nekk lu yaatoo yaatu war nañoo indi ay xalaat tamit ñaareelu question bi ñaareelu laaj bi mooy jëfi doomu aadama ak la ci aju ci la koy baaxal ak fa muy jógee ak yu dema noonu ak la koy jagal yooyu yëpp kon moom war nañu ci indi xalaatam moo la ñuy wax éthique nazariyatul axlaaq war nañoo tontu lii ci troisième question bi mooy laajub mébét mi doomu aadama mi nga xam ne moo tax a jug doomu aadama mun a bëgg a am ci jëm boppam ji kenn ku nekk moo la ñuy wax bonheur wala espérance mooy war nañu ci indi xalaatam mooy question d'espérance wala bonheur nga xam ne mooy kon war nañu indi la mooy indi doomu aadama li mu bëgg
gannaaw bu indi ay xalaatam ci li mu war a xam li mu war a jëf waaye nag li mu mën a bëgg te mooy bonheur mooy saada texe bu ko defee war nañu indi xalaatam ci ñeenteelu question bi ñeenteelu laaj bi mooy nasaritu diin maa war nañu indi xalaatam waaw mu ne espérance boobu moom mooy mu am relation ak diine mooy la religion waaye ñeenteelu laaj bi nag mooy war nañu indi xalaatam ci doomu aadama mooy kan mooy doomu aadama bi nga xam ne mooy xam di jëf di bëgg doomu aadama jooju mooy kan mu ne ñeenti question yu mag yi nag ak la ci aju ci ay mbir ay tàqalante yooyu yëpp kon moom ki nga xam ne dafa jug na ne bala ñooy wax ne kii ab philosophie la wala lii ab philosophie la kii ab philosophe la wala lii ab philosophie la war nañoo tontul gën gaa néew ci ñeenti laaj yooyu kon bi ma taxawee foofu kon ci laa ne kon war nañoo mën a dugal mbind si Muntaxa yi ci fànn googu ci wàll googu ci domaine boobu ngir jàngate ko ndax li ma gis war naa mën a tontu war naa mën a indi ay tontu ci laaj yu mag yooyu nga xam ne buñ ci amee ay question ay rapport ay tontu yu mat sëkk rek loolu kon moo ñuy wan immédiatement ne kon lii ab école de pensée complète la am madrasa fikri bu taxaw la bu mat sëkk kon loolu mu indi ma daxal bi ci biir loolu kon ci lañuy soog a ñëw ci buntu bu njëkk bi moom loolu ngir leeral kii yër la ginnaaw dañ ko bëgg a bindee ci anam goo xam ne day mën a tasaaroo ci àdduna bi ba foo ko mën a foo ko mën a yóbbu ci àdduna bi ñu mën koo yër mën koo jàng mën cee jariñu mën leen a convaincre faaw it kon ak rawatina foofu nga déparé ci fànn googu nga déparé kon faaw it leen loo ci bind yi ci ñeenti question yooyu te mooy wàllu nazariyatul maarifa théorie de connaissance wala épistémologie wàllu éthique wàllu la religion ak bonheur wàllu doomu aadama yooyu yëpp leen lu ci nekk da nga ciy bàyyiwaale xel li fi jotoon nekk ci àdduna bi li ñu ci jotoon bi xalaatkat yu njëkk ya ci lu dul lislaam ak ci biir lislaam ñoom xalaat dañ ci am loo ci mën a jël rek faaw nga bàyyi ci xel loolu kon loolu moo tax buntu bu njëkk bi ma tuddee ko nazariyatul maarifa fil fikr al insani wal fikr al islami nga xam ne théorie de connaissance ci gëstukat yi ak li ñu ci bind ñoom nan lañ ko firee xam-xam ak la ca aju nan lañ ko déggee lañ ca bind yooyu yëpp ñu leeral ko ci philosophie njëkk ya ba ci ñu mujj ñi ku mel ne surtout John Locke ak ñeneen Emmanuel Kant ba ci Nietzsche ak ñeneen nga xam ne ay borom école de philosophie lañ ñu siiw ci àdduna bi lañ ñooñu ni ñu gisee wàllu googu ak ñu wuute ñoo xam ne tudd nañu leen soo ko ñëw nag ci biir fikr islamique pensée islamique moom it ñu ndax l'islam war nañu mën a wax ne am na moom it nazariyatul maarifa loolu it mu nekk lu métti loo xam ne it taxaw naa ci lu yàgg gëstu ci rawatina bëgguma woon ca sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom lañ baaxoo xam ci philosophie islamiya ñoom Ibn Sina ñoom Ibn Rushd ñoom Kindi ñoom Farabi ila axiri ñooñu nga xam ne ñoo gën a siiw ci philosophe gannaaw bi ma jàngatee seen philosophie dañuy gis ne ñoom dañoo jëlee ci garaj gi rek Yunaan traduire ko indi ko teg lañ ci yokk daanaka amul solo bu ko defee kon waaye bu fekkee ne danga bëgg indi loo xam ne danga bëgg wane nazariyatul maarifa ci biir l'islam ma gis ne ñi ñuy wax maanaam ci usulul fiqh ñi cay bind li ñu indi ci wàllu googu mooy gën a wane xalaatu lislaam ci wàllu nazariyatul maarifa ci wàllu xam ak la ci aju kon moo tax ñi ci ëpp ci ñi ma taxaw ci wàllu googu lañ gënoon a siiwee ku mel ne imaam masalan Dabusi ci téere boobu mu tuddee taqyimul adilla ci usul fiqh budd bu am solo ku mel ne al imam al Juwayni ku mel ne al imam al Ghazali ku mel ne al imam al Qarafi ku mel ne al imam Abu Talib al Makki nga xam ne moom sax ci tasawuf la gën a bind ci xuutul qulub waaye da ci am wàllu yu am solo ci wàllu maarifa ak yoo xam ne it nekkul rek sax ci tasawuf waaye day laalaale wàllu yeneen wàll kon yooyu yëpp ñu taxaw ci ba indi ci ay résultats su ko tegee nag ci man it gannaaw bi ma sukkandikoo ci yër ci biir islam ak ci biir islam ma indi ci it samay gis-gis boobu samay mawaaqifi bopp samay ci wàllu nazariyatul maarifa ba tey moom it mu nekk lu yaatu ci almaarifa ci lu dul sax ci lislaam ni ma ko gisee waaye it almaarifa ci biir lislaam it li ci loolu it ma indi ci samay xalaat ci wàllu al aqida ak sharia ak tariqa ak xaqiqa yu demee noonu ak leen lu ci nekk dëgg-dëgg ma taarif ko indi ci ay xalaat kon loolu moom ab bunt bu njëkk la boo xam ne ngir day nekk aw yoon wu leer woo xam ne
boo ñëwee nag ngir leeral nag dëgg-dëgg si Muntaxa moom nan la gisee almaarifa bu ko defee da ngay daal di mën a xam alaaxa relation bi mu am ci ni mu gisee maarifa ni mu ko bindee ni mu ko jàngatee ci relation bi mu am ak ñëkk ña ci lu dul islaam ak ñu mujj ñi ci lu dul islaam ba tey ba ci philosophie yu mujj yii philosophie yu ku mel ne Luc Ferry ak ñeneen ñoo xam ne taxaw naa ci ñoom relation bi mu am ak ñoom bu ko defee relation bi mu am it ak almaarifa nazariyatul maarifa ci biir lislaam ci ñoo ñi ma tudd li ñu indi lépp ma leeral ko ci thèse bi boo ñëwee ba gis nag moom li mu indi da ngay daal di mën a xam alaaxa relation bi mu am jokkaloo gi mu jokkaloo ak li ñu jotoon a bind ci al nazariyatul maarifa fil fikr insaani wa fil fikr islaami yi waaye da ngay mën a xam it nuroo gi ñu nuroo ak bokk gi ñu bokk aw yoon waaye nag ràññeeko gi mu ràññeekuwaat nag ci biir loolu ràññeeko gi mu ràññeekuwaat ci biir li ñu jotoon a wane ci bitti lislaam ak ci biir lislaam bu ko defee kon loolu moo tax ñu bindee ko noonu kon foofu fi la ñuy tàmbalee taxaw bu ko defee ndax moo ñu ëppal solo wàllu nazariyatul maarifa fi fikri insaan yi ci fikri islaam yi moom mën nañ caa bañ a taxaw ak donte lu am solo moom it ci thèse bi am nañ ci ay nataay yoo xam ne yaakaar naa yu yees la yoo xam ne bëggutoo nag li fi nekkoon waaye ci jotaayam moom ci Sëriñ Muntaxa moom ni mu gisee almaarifa foofu dañuy de mën a déparé ci ay mbind yoo xam ne bind na ko masalan ci mafaahim yooyu nga xam ne tàmbali woon naa koo tudd foofu dañuy mën a dañoo xaajaleel almaarifa al falsafiya ak almaarifa al xikmiya ak almaarifa ad diiniya maanaam ni mu déggee philosophie nga xam ne day dellu ci xam-xam ak gëstu ni mu déggee al xikma li ñu woowee ak ni mu déggee diine nga xam ne moom it daa am relation ak xam-xam yooyu yëpp bi mu ko tàqalee dañ ci mën a génnee moom ni mu déggee xam-xam sànq maa ngi naan ni mu waxee ni mu leeralee alfalsafa hiya waayun min alfikri wa dabtu kathir min al umuri wal ashyaai wa daqaayiqiha kon moom falsafa ni mu ko déggee moom ak dégg lay doon ak xàmmee lay doon waayu lay doon xàmmee ak dégg goo xam ne ci xalaat lay jógee min al fikra waaw conscience lay doon mu bàyyi ko ci pensée waaye nag ànd nag dabtu kathir min al umuri wal ashyaai wa daqaayiqiha ak maanaam ànd nag xamoon lu bari ci teqantelu jamono ak adduna bu ko defee kon day mel ne foofu dañ cee mën a gisee ni muy boolee ñaar mooy xawaas wala cër yi ak jumtukaayu xam yi nga ci wàllu gis ak dégg ak mosak yu dema noonu nga xam ne mooy jumtukaay mooy ci lañu ci ngay mën a xamee xamu kaw ci 5 sens yi maanaam loolu ci ngay mën a xamee lu bari ci adduna bi ci li ngay gis maanaam ci li ngay dund waaye it solo xalaat it nga xam ne alaqlu kon xalaat ak fikr xalaat ni mu amane indi it xam-xam ba waayu ak xàmmee mën a am ci mbir yi bu ko defee loolu fa maanaam fa la ñuy mën a bu ñu fa déparé dañuy daal di mën a xam ni mu indi loolu waaye nag yëmu ca ni xikma nag nga xam ne xikma nag mooy ilmu ma huwa al afdal min kulli shay'in mooy wàllu mabhasul fadila nga xam ne xikma moom almaarifa xikmiya moom mooy xam gi nga xam ne day aju ci wàllu yu gën yi yu baax yi mbir mu nekk la ca gën mooy al vertu yi ak fadaayil yi moom la gën a soxlawoo nga xam ne du bëgg rek leen lu ci nekk mu xam ko waaye day bëgg a xam leen lu ci nekk mu xam la ca gën loolu it ak maanaam ak façon xam la ci moom ni mu ko leer leen noonu ak almaarifa diiniya nag moom la naan hiya ad-diin afdalul umuri wa ahda sabili min jamiiha ila al xayri wa saada al xululiya xam diine nag mooy li nga xam ne mooy indil mooy gën ci mbir yi moo gën ci lii mën a indil doomu aadama aw yiw ak texe goo xam ne amut ab yemukaay kon loolu ab tënk la ci wàllu googu boo ñëwee ci ba tey nazariyatul maarifa bi ci wàllu alwujuud ni mu gisee ruyatu fil kawn maanaam gisi bi mu gisee adduna loolu it moom it mën nañ koo génnee ci mbind yi nga xam ne boo jëlee li mu doon wax ci bi muy taarif al istiqaama ne al istiqaama hiya tawxiidu wal yaqiinu maa dawaami shukri mahma kaanat al xayaatu fi dawaami al xaraka
mooy istiqaama dëgg-dëgg mooy tawxiid lay doon gu ànd ak yaqiin ci yàlla ak sax dàkk ci sant ko mahma kaanat al xayaatu fi dawaamil xaraka mooy nu dund gi mënee wéyee ci di dem di dox di yëngu mu ne nag wa tawxiid kulluhu maarifa wala yaqiin kulluhu taa tawxiid lépp maarifa la yaqiin lépp topp yàlla taa la ci lay dellu wa xarakatul xayaati kulluha nizaamun mooy doxuk dund gi mouvement bi kon dund gi ab mouvement la waaye mouvement la boo xam ne it ab yëngu la boo xam ne taxawut day dem day dox waaye nag dox la goo xam ne it dafay tënku ci nizaam ci organisation ci la tënku ci organisme ci ay normes maanaam ci ay tëyin yoo xam ne am na mu ne wa xarakatul xayaati kulluha nizaamun laysat bi inqilaabatin wa tagayuratin bila xududin wala intizamatin kama yasamuha al baadu waaye nag kon ci nizaam boobu ci la tegu ci organisation bu wóor boo xam ne rek nekkul rek ay mbir yu xew di dem di wëlbatiku di soppeeku ay changement di am te amul ay frontières fu mu tàmbalee amul fu mu yem nga xam ne kon day may dal kon anarchie xewut ci dund gi waaye dund gi lépp ak dox la ak mouvement la waaye mouvement boobu it xaraka boobu ci ak nosu ak aw tërin wu dogu wu am fu mu tàmbalee am fu mu yem am ay sart am ay règles yoo xam ne moo koy doxal kon dund gi moom noonu la gisee ne univers bi wala dund gi kawndu bi noonu la ko bindee noonu la ko xalaatee kon loolu kan moo def loolu te mooy kon du ma nekk lu suñu borom koo xam ne kon foofu li mu ko tëjee nag mooy kama yasamuhal baadu mooy kon am na ñoo xam ne gisuñu loolu moom ci xalaat ko yu njëkk yi lu mel ne marxiste yi aljadaliya maddi aljadaliya ak yenn ya xalaat yu wuute yoo xam ne day jàpp ne adduna bi moom daa jëkk-jëkk am amul fu mu tàmbalee te maanaam ku dee jeex na amut ay tërin yoo xam ne moo ko tër am na ñoo xam ne loolu la ñuy xalaat noonu la ñuy xalaatee noonu la ñuy waxee noonu la ñuy bindee noonu la ñuy dundee kon loolu jubloo junj ba tey ci mujj googu kon loolu it day dugg moom ci xalaatinam ci wàllu googu bu ñëwee ci li mu waxaat ne leen lu mu bindaat ne day mel ne dund gi kon day dox ab tukki la boo xam ne kon day mel ne kon am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem moo tax ci leen lu mu bindaat da ciy wax da ciy melal rôle bi nga xam ne doomu aadama bi war na koo am ci dund gi gannaaw bi mu leeralee dund gi ni mu ko déggee nga xam ne kon am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem day dox ci ay normes ki la tegu kon yow doo nit ki ban rôle moom la war a am ci dund gi loolu it kon indi na ci ay xalaatam mu jàpp ne kon daa war a daal di jàpp ne kon ci ab tukki la nekk am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem kon war naa am ab jumtukaay boo xam ne ca lay moom lay jëfandikoo ci biir tukki boobu nga xam ne mooy dund gi moo tax ci benn mi ngi koy tuddee aljawaadul wahid da cee wax naa aljawaadul wahidu fi hada safari li muslimin farisin huwa tawhidu mooy day mel ne kon jumtukaay bi nit ki soxla ngir mën a nekk ci dund gi mooy faw day am jumtukaay boobu mooy lu mel ne da koy tudde aw naaru góor aw fas masalan woo xam ne mooy tawhid kon wéetal yàlla mooy jumtukaay bi nga xam ne ci la doomu aadama bi di war ngir mën a dox ci biir dund gi fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee nan la koy waree naaru góor woo nga xam ne mooy tawhid mu ne alxakamatu walxakamatu fi rukubi hiya al aqidatu saxihatu al akidatu ar rasixatu kon pas-pas bu wér bu dëgër bu sax mooy lal mooy moom lay yéegee ci ni muy yéegee ci naaru góor woowu ni mu ko xalaatee mooy pas-pas yu wér yoo xam ne mooy téye naaru góor woowu nga xam ne mooy tawhid teg gi nga xam ne ci lay toog mooy attaatu wa sarju wa taatu bi imtisaalin wacci naa bi mooy topp yàlla jëfe ndigal bàyyi tere xont li muy xontal jumtukaay boobu nga xam ne mooy naaru góoru tawhid wi mooy wa alaful jawaadi huwa shukru daayimu fi kulli xaal mooy sant yàlla gu sax dakk goo xam ne lu mën a xew ci dox boobu ci mouvement boobu moom day wéy di sant yàlla nga xam ne mooy xont kon tawhid gi nga xam ne mooy naaru góor woowu muy jëfandikoo ci maanaam tukki boobu
mu ne wa taxaamu arrakib huwal hubbul xaalis kon xont li ki war naar góoroo nga xam ne mooy jullit bi mooy nit ki li muy jëfandikoo ngir aw ñam mooy bëgg gu sell gu raxul dara bëgg yàlla gu sell gu raxul dara mu ne walli jaamu huwa alhimmatu waaye laab gi muy doxalee jumtukaay boobu muy doxee ci tukki bii nga xam ne mooy dund gi mooy muy yitte ju kawe kon loolu it ci tënk aw gisin la wu mu am ci dund gi ak rôle bi nga xam ne doomu aadama bi nga xam ne moo nekk ci dund gi ci àdduna bi rôle boobu mu ab rôle am bu ko defee nag kon mu soog a ñëw nag ci ni mu gisee doomu aadama bi nga xam ne nag mooy doxal àdduna moo nekk ci tukki boobu mu leeral dëgg-dëgg doomu aadama bi mooy kan kon kan mooy doomu aadama ji nga xam ne mooy centre dund gi mooy centre àdduna bi moo nekk ci tukki boobu mu ne doomu aadama kon foofu maqaal al insaan wa hayaatu zaati al xaasa ci lay amee solo maanaam ci la ñu jëriñee kon kan mooy doomu aadama bi nga xam ne mooy centre dund gi moo am rôle boobu ci dund gi nekk ci tukki boobu nga xam ne am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem ci biir nos googu suñu borom nosee adduna bi doomu aadama boobu mooy kan kon loolu li mu bind maqaal bi mu tuddee al insaan wa hayaatu zaati al xaasa ci lay amee solo foofu mu leeral ñu kan mooy doomu aadama ci nafs al qalb ar ruux moo koy composé len lu ca nekk mu leeral ñu maanaam nam ko gisee loolu it lu yaatu la soo ko ñëw nag ci doomu aadama bi kon loolu ci dundug boppam la soo ko ñëw leeral ñu ni mu gisee doomu aadama nag ci moo ki moroomi jaamam loolu it mu leeral ñu ko ci anam moom it bu yaatu bu xóot goo xam ne moom it lu yaatal la kon soo ko ñëw nag ci histoire bi doomu aadama bi am ci kaw suuf waaw kon doomu aadama ci dundug boppam gi alxayaat an nafsiya marxalatul nafs marxalatul qalb marxalatul ruux dundug social bi it day delluwaat ci ni mu gisee ba tey doomu aadama dundug social bi waaw bu ko defee dundug évolution bi mu am ci kaw suuf it day delluwaat ci ni mu gisee doomu aadama ba tey ak adduna bi te mooy alxayaat ar ruuxiya moo njëkk tegee ci alxayaat alxissiya mamzuuja bi ruuxaaniya ni mu ko tuddee ak soog ci mujjee ci dundu 20e siècle bi mooy alxayaat al maddiya mamzuuja bil adabiya kon loolu ay tàkkante la yoo xam ne duñ ci mën a taxaw nga soog ñëw nag ci buntum ñaareel bi te mooy nazariyatul axlaaq moom it ni nga ko gisee moom lu yaatu loo xam ne sàmmonte nañ ceeg liñ fi fekkoon ci xalaatkat yi nekk ci adduna bi liñ ci bind ay téere yu wuute ak ci biir lislaam yi noonu mooy jëfi doomu aadama lan moo koy jagal lan moo koy baaxal ci lan moo tax ñu ne lii ci éthique la tegu loolu ba xam ci aada la mooy wane lii jëf ji baax la ju tegu ci moral wala ci diine lay jógee wala ci xelum kase rek ci lay jógee ku mel ne Emmanuel Kant ak philosophe grec yeeg yu dema noonu bu ko defee loolu yooyu yëpp kon ay mbir la yoo xam ne bind nañ ci bind yu wuute waaye moom it am na ci xalaat surtout bi ñu delloo ci maqaal alqalbu aalamun min awalimillahi la tuhsa ak li mu bind tuddee ko as-salaah ak li mu tuddee maqaalun fil mujaahada loolu moo ñu tontu ci wàllu éthique ni mu gisee éthique nga xam ne kon xel am na ci yoon mooy lu luy tuddee al aqlul baatin xel am na ci yoon maanaam jëmmi aada yi nga xam ne baaxoo nañ ko defe mu nekk jëf ju baax joo xam ne xel dana ko rafetlu ba tey loolu it am na ci yoon diine am na ci yoon ba ak li aju ci diine ci imaan ak islaam ak ihsaan ak maqaamaat yi ci aju yu dama noonu yëpp ak la nga xam ne mooy indi loolu ci mujaahadatu nafs ci ñeent noonu yi mooy an nafs ak alhawa ak ad dunya ak asheytaan yooyu yëpp taxaw na ci benn par benn wax na la ñuy jihaati moom ba mën a àgg ci as-salaah ba mën a àgg ci tolluwaay yi gën a màgg ci jikko ju rafet ci jëf yu baax loolu yëpp kon duñ ko mën a faram-fàcce nga soog a ñëw nag ci wàllu diine nan la ko gisee diine ba tey mooy kon question yooyu ñu duggoon la nga xam ne moo indil saada dëgg-dëgg diine moo ko indi waaye moom it mu taxaw ci nan la gisee diine nan la ko ci dëgg-dëgg diine mooy lan sànq am na taxrib bu ñu indi woon am na ci foo xam ne dana ad diinu alxaqiqatu ma xaqa lillahi wa xaquhu ma sha yafaal wa ayan kaana ma faal ak jëmmi ni mu amee relation ak
ak maanaa alaql nga xam ne li ñuy wax jadaliyatul alaqa bayna diin wala aql foofu it indi mën nañu wax ne indi ci ay xalaatam ci mbind yi relation bi am diggante diine ak aql wala sharia ak falsafa wala xikma loolu mu nekk problématique bu yàgg boo xam ne moom it dañ ci mën a indi ay réponse kon bu ko defee yooyu yëpp mu leeral ko relation bi diine am ak xel ak ba tey histoire diine rek ci kaw suuf tàmbale ko ci maam Aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci l'islam ni mu tëjee diine yëpp loolu it am na ci ay xalaatam leeral ko ak cosaanu l'islam yi yooyu it am na ci mbind yi yoo xam ne lu mel ne tarbiya risaala fi tarbiya boobu boo ki delloo dañuy gis ne usul islam yi da koy tijji ngir solo si mu am ci alxayaat ad diiniya yooyu yëpp kon ak maanaam bu ko defee nag soo ko ñëw ci solo tarbiya nag ci alxayaat ad diiniya ak taqdim benn namuzaj boo xam ne benn modèle boo xam ne ci dundug diine loolu Sëriñ Tuubaa importance bu Sëriñ Tuubaa li mu bind ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Xadim ci maanaam njariñ li fële gën a maanaam foofa lañ koy dugal ni mu présenté Sëriñ Tuubaa an ci dundal diine yeesal diine alxayaat diine ya ni ko Sëriñ Tuubaa jëmbalee ci moom ni mu ko déggee kon chaque maanaam foofu la ñu présenté Sëriñ Tuubaa ci en tant que koo xam ne dañuy dimbali ci alxayaat ad diiniya dafa jëmmal alxayaat ad diiniya ci lim laaj lépp ci moom ni mu ko déggee kon mën nañ ko tënkee foofu daanaka loolu mooy thèse bi résultat yi ak bunt yi nga xam ne tijji na ko ci xam-xam ci wàll yu wuute loolu moom yaakaar naa dana feeñ ci waxtaan wi kon mën nañoo tënkee foofu waxtaan wi di santaat bu baax a baax ci woote gi di ñaan mu nekk loo xam ne dana am njariñ ci ñi koy dégg ak képp ku mën a àgg di ñaan suñu borom fayal ñu ñii taxawee jotaay yu am solo yii ba liñ ci séntu woon it ñu am ko suñu borom fay leen def ko mu nekk yiw àdduna ak alaxira di jégaluwaat bu baax a baax lu ci dëng ci ñun la waaye jubluwuñ ci lu dul rek jëmmal càkkuteef loolu te mooy bañ xam dëgg-dëgg yi nekk ci tees boobu te mooy tasawul xadaari li Cheikh Muntaqa fi binaal insaan kon duñ mën a farafaañ ci yépp waaye mën nañ koo tënkee foofu kon di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Sëriñ Abdul Hakim Mbakke ci waxtaan wu am solo wu taaru bi nga xam ne indil nga ko jataay bi yaakaar naa ku teew ci jataay bi tey dolliku na bu baax a baax ci fànn yépp xam naa jataay bee xat lool waaye ñu ngi lay sant bu baax ci turu Al Wafa gépp di ñaan yàlla mbooleem say mébét ci xam-xam ak ni fi nga bëgg ak yépp suñu borom àggale la fa xam naa kon dañuy jox sëriñ Xalil moom sëñ Moustapha Hafsa mu def taxaw seetlu bu gàtt rek bu ko defee ñu njëkkante waxtu bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru ramadaan wi sëriñ Abdul Hakim ñu ngi lay nuyu di rafetlu waxtaan wi bu baax waaye di la yóbbante ay nuyoo ci sëriñ bi ak kii ziyaar téere bi ni nga ko indee am na solo lool ardu bi yaatu na leer na dëgg la sëñ bi nag fi muy waxee moom day xóot auteur bi mu nekk waaw da ngay dem ba àgg fa rek doo ko mën a génne waaye li nga ci génne leer na defe naa woon waanu muhaadara bi mi ngi nekkoon sëñ Muntaxa ni muy tabaxi nit loolu itam lii seere na ko sëriñ bi sëñ Muntaxa maa ngi lay wax ne ñun moom la ñu sëñ Saaliwu joxoon bi ñu tolloo ci jàng te sëñ Saaliwu